bismillah inna waliyallah. dafa am loo xam ne am jàngat la taxaw def seetlu la. mu njëkk néew dafa néewoon lool boo ko masaan dégg bal nga kaa diggaat yàlla xam moo tax boo ko masaan dégg yooyu jamono dalay jaajuwaat sa diggante ak suñu borom ngeen farwaat ci jàmm yàlla. waaye jamono yi nag néew dafa bari bis bi yàlla sàkk yaa ngi dégg muy tàggi doomu aadama da ngay dem ba miin ko ci say gët miin ko ci say nopp waaye dootu la defati dara dootu def njeextal ci yow. loolu mooy jamono ji yàqu ndax yéen daan wax ne mandarga mujj jamono bu nee ba nit ñi di dee comme ni mala yi di deewee xam nga ne àdduna jeex na. gan googu ñu naan dee dafa nekk gan ko raglu loo xam ne saa su la ganesee loo ko mën a berndeel lu sow ruumu du ko jël. nit du romb bisam maa ngi nii di wax ak yéen ndax xaw ma sama kàddu gi dina daanu dee dikkal ma wala ndax est-ce que di ngeen jot ci vidéo bi est-ce que après vidéo bi ci leen di tàggee du ma wóor ndax dinaa fanaan tey du ma wóor suma yeew dinaa yendu suma fanaan dinaa yendu Allahu a'lam yàlla nga xam. yàlla yërëm da jégal nu may ne ak mucc mu defal nu mujj rafet tey defal nu sans rot daare ni yaa ilaahi suñu borom dañoo lottu tël lool suñu jëm yi mënu suñu bopp dara. yàlla yërëm nu te jégal nu bak si Abdou Sakor Fall bàlle maa xiin ñëpp yàlla boolu ñu jégal nu ñëpp. waaye àdduna ko sa bis jota nga ñibbi nit ñi bu nit xamoon ne boo dee ni nit ñi gaaw a fàtte da nga fàttu ci jàmm yàlla sa kémt lay kàttan. nit ñi dañ koy coow benn bis xëy suba ñaari fan ñetti fan ñëpp fàtte la mel na yow mosoo insiste ci kaw suuf.